xam nga keneen waaw ma ñëw rek ma ñëw Bocé keroog booy fi la ñu nekk di ma woyal naan ma aye xaw ma lan fii di takkal jaabar dama war a takk ñii horaire bi bàyyi na leen fi takk naa bëri ki démb sama jabar ji nu mu tuddee di fa nu mu tudd Awa Samb Céline waaw man kan mu may indil mu ne buur dina ma utal waaw kooku sama mag la buur kon banaa ko sa loxo mais xam nga guddi kan laa bëgg sama xol kan laa bëgg sama xol bu ma ko waxee soirée bi ñëpp ñibbi ma wax borom bëgg naa la waaw waaw bu ma indil bi si sama soirée bi bis amee na ma ak te xamal lu ci garaaw Fadam bi bis heure bu ma duggee TikTok bu may sànni moom laay njëkk a dajanteel mu naan bëgg naa la waaw yàlla bi bis dund bi bis dox na ba ma bëgg ko rek Mario Mbaye bi bis sori wala de jaaj naa doo ko produire aca gaay ñu yëngal Asma Ndaw moo ngi fi aca gaay ñu yëngal